nit ñi moom buñ la jéemalee mënaluñu dara ñu sosol la wala ñu pexeel la su ko defee nag noppi dafa am doole. sëñ Tuubaa wax na ni rubba xawlin jawaabuhu fi sukut, bari na wax yoo xam ne noppi mooy tontu ba. waaw noppi rek. waaw gis nga boroom muxtaarul adab nee na noppil nekk na ci noppi ay secret yoo xam ni kenn mësu koo am ku dul xayrul anbiyaa ngeen ji mindéef, ndax moom daa noppi woon. waaw noppi rek yàlla sax nee na ko noppil ci yiñ lay wax te nga muñ. waaw ndegam yanantu bi la yàllay wax loolu, wasbir ala ma yaquluun wahjurhum hajran jamila. waaw wasbir ala ma yaquluun, na nga muñ yi ñuy wax ci yow, noppi rek te nga muñ. waaw kon noppi. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV, mbokk yi xam ngeen ñu ngi woon ci sunu téere ilhaamu salaam, ilhaamul waduud, ilhaamul waduud laa yoroon. ilhaamu salaam defe naa firi woon naa ko, waaye ilhaamul waduud fii jawaabi mahmud muy téere bi nga xam ni sëriñ Tuubaa moo ciy dénk taalibeem di sëriñ Mahmoud Mbegere radiyallahu taala anhuma, nga xam ni kenn la woon ci yoonu murit, kenn la woon ci kàngam yi njëkk a gëm sëñ Tuubaa, kenn la woon ci borom xam-xam yi, kenn la woon ci borom dayo yi, kenn la woon ci borom pastéef yi. yoonu murit mënta fay sëñ Mahmoud Mbegere. moo tax nag dénkaane bii ko sëñ Tuubaa defaloon te muy dénkaane boo xam ni lépp daa làmboo njariñi kese àdduna ak alaaxira, lépp làmboo luy dimbali doomu aadama ci dundu àddunaam ak ëllëg ci barzaqam ba keroog mi taxaw ci kanamu boroomam. sëñ bi tënkal na ko ci lépp, wax ko ni ngay jëflanteeg nit ñi, ni ngay nekke ak nit ñi, ni ngay nekkee ak sa boroom, teggin yi nga war a am, dogo gi nga war a am, yi nga war a wan ginnaaw, yi nga war a dëkkmal. muy téere bu am solo. tey nu bëgg koo matal nag incha allah ñu ngi taxawee woon fi ko sëñ Tuubaa di dénk moom sëñ Mahmoud Mbegere naan ko lépp daal looy def na nga ci jiital teggin. ñu ngi ziyaara xalifaam sëñ Babacar Mbegere, di ziyaare tam sëriñ Jamil Mbegere mi nga xam ni moo yor porte parole kër ga. kon sëriñ bi nee na ko yow sëñ Mahmoud Mbegere, suma alayka ayyuhal mahmudu bi adabin isal huda turiidu. maa ngi lay dénk yow sëriñ Mahmoud Mbegere ay teggin. bu fekkee da ngaa bëgg a am njub gi kese, njub goo xam dara du ko rax, dénk naa la ngay jiital ci sa lépp na nekk ay teggin. ni ko fa in turid kasfal hijaabi wal wusool falaatu faariq adaban xaysu tamil. dénk naa la su fekkee da ngaa bëgg sunu boroom muril la kiiraay yi dox sa digganteeg yi nëbbu jaam ñi ba nga xam duñ ko mën a xam. sunu boroom dafa defale ay kiiraay, nit ki kem lu muy am teggin diggam ak boroomam, di gën a am yitte ci diggam ak boroomam, mën naa dem ba liy ump nit ñi day leer naññ ci kanamam. ñoom la sëñ Tuubaa di misaal ca téeréem ba xoqal bukaau naan yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma tahtal akinnaati. waaye nga xam dañuy jàkkaarloog li nëbbu ci xolu doomu aadama yi, kuñ ci gis rek xam la na nekk sa xol, comme ni ñuy jàkkaarloog benn objet di ko gis nii mu leer naa ñu fi ñoom noonu la ñuy gisee yi nëbbu. loolu nag boo amee kasful xijaab, sunu borom muril la kiiraay yi dox sa digganteeg yi mu nëbbu rek da ngay àgg ci boobu martaba. loolu nag sëñ Tuubaa ni sëñ Mahmoud boo ko bëggee bëgg tam àgg ci sa borom ba nga xam ne àgg nga ci rëkk, maa ngi lay dénk bul tàqalikoo mukk ak teggin. foo fi mën a jeng jëm fa rek na nga jiital teggin. teggin dafa am solo lool. dégg ngeen sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu bi muy dénk benn taalibeem bu tudd sëñ Xasan, mu naan ko rikk Xasan lu mën a xew xawal ndigal te yaru yow, kon di nga làq wépp yiiw tey ak ëllëg maa la ko wax. mboolem ngëneel lu dee fi wut yaroo ko gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. kon yar rekk moo yëf yi, boo ko amee am nga lépp. sëñ bi ni ko nag kun na nga nekk mutaaddiban min arrahmani wa maa xalqihi bi kulli shaani. maa ngi lay dénk na ngay tegginu sa digganteeg sa boroom di yàlla subhanahu wa taala ak sa digganteeg mbindeefi yàlla yépp ci bépp mbir rek maa ngi lay dénk ngay tegginoog ñoom. ni ko
fa min ta'addubika maa rabbil basar tarku i'tiradika alayhi fil qadar ni ngay tegginoo sa digganteeg yàlla sa boroom mooy lu yàlla dogal bu ci am loo ciy gaaral bu yàlla dogal mukk ganaan lu tax mu defe ko nii ak lu tax mu defe ko heure bii lu mu dogal na la neex rek ak na mu ko dogale ka an taqula xiina xiftal hëwla laallahu wa laytahu wa lawla maa ngi lay dénk bul bokk ci ñi nga xam ne bu yàlla dogalee dañ cay topp di wax naan lan moo tax ak lu waral ak pourquoi mu yeex ak nangam ak pourquoi ak comment yooyu bu ko wax warda bi kulli mal ilahu ajra min qadarin fa tastariha dëhra maa ngi lay dénk lépp loo xam ni sunu boroom moom la namm dogalal ko boppam loolee soo bëggee noppalu na nga ko gërëm yow sa giiru dund rek na la neex fala takun ghadbaana kurhal qadari fa tut'iba nafsa aqiifi darari bul nekk mukk di mer ci loo xam ni borom bee ko dogal li yàlla dogal def ko bu ca mer yow boo ko defee da ngay sonal sa bopp yow sama mbokk ba pare tamit da ngay sonal sa bopp ci ay lor rek fa kullu ma araadahu llahu salaam fala yarudduhu ibaun wa garaam ni ko lépp loo xam ni nag yàlla dogal na moom mi assalaam di aji jàmmal jeeg aji jàmm ji lépp loo xam ni namm na ko ba dogal ko mu ni loola mer goo ci mer ak bañ goo ko bañ du tax loola tuxu waaw looloy dëgg li yàlla nam ba ni moom lay def boo ca meree mënoo tere mu nekk boo ko bañee mënoo tere mu nekk faawu day am mooy li may nettali ñuy reetaan lu na waaye histoire bu wér la dafa am ci dëkku arab yi ca jamono yu njëkk ya xam nga yooyu téere yi boo koy wër téere yi boo demee ci téere mel ni qisasul anbiya wala qisasu taa'ibiin ay téere lañ yoo xam dañ lay indil ay histoire yu fi doxoon ca jamonoy arab yu njëkk ya nga xam ni léeg-léeg day am jàngale yu rafet yu ci nekk dafa am benn yalwaankat boo xam ni dafa am kasfu mooy li ma doon wax léegi yàlla am na ñu mu may bu ñu jàkkaarloo mbir dañuy xam la ca ginnaaw am na jaam ñooñ dañuy tëdd fii dara du leen ump ca Tokyo ca Japon dara du leen ump ca Pékin ca Chine dara du leen ump ca New York ca États-Unis dañuy jàkkaarloog fee yi mu leer nañ ci seen gët te fekk ñu ngi tëdd Sénégal loolu yàlla am na ñu mu ko cëral ñi mu ko cëral nag ñaare dañ ko dul wax waaw ndax seen teggin waaye am na ci jaam ñi ñu ko amee mu amoon nag ci jamono yu njëkk yi benn yalwaankat bu yàlla mayoon kas fu mu mel noonu bu gisee mbir day xam fa muy mujj mu ñëw taxaw ci benn kër di yalwaan kër gi benn femme arabe bu am xaalis patron bi jigéen la moom kër gi moom mi ko moom dafa wut benn mbindaan mu góor mu koy liggéeyal ci biir kër gi di ko doxal ay kursam femme bi nag yàlla dogal ci guddi gi yàlla may ko doom mu wasin am doom ji di jigéen xam nga arab yi moyens yi ñu daan am seen kër dañuy am ay médecins yu leen di suivre ak dégg nga am ay maïeuticien koo xamante ni tey booy am gone moom mooy ñëw muy ay sage-femme di leen toppatoo ci biir kër gi nag mu am ci gone moom borom kër gi moom ndaw si doom ji mu am di jigéen mu ngi ko am ci guddi gi fajar kenn yëgagu ko mbindaan mi rek la ko wax ni ko am naa doom bu jigéen léegi nag ñu toog ba suba teel rek yalwaankat boobu taxaw ci buntu kër gi di yalwaan te moom yalwaankat bi yàlla da koo may kas fu day gis lu nëbb mu taxaw ni moominu yàllaa ngi laaj ndimbal femme bi nga xam ni moo accouché yónni mbindaan mi ni ko demal saraxal ma mbokk moom mu ñëw sarax yalwaankat bi ba noppi mu ni ko yàlla na la yàlla fay yalwaankat bi nag dafa sob ci yàlla li mu ko may muy kas fu nëbb ko bi mu ko saraxee ba pare rek mu ni mbindaan mi yow de sa patron bi ci kër gi am na doom ju jigéen démb ci guddi léegi mbindaan mi yéemu ni ko yow ku la ko wax nga dëgg de mu ni ko waaw sunu borom xamal na ma ko ni ko doom ju jigéen jooju mu am bu demee ba toll ci fukki at ak juróom-ñett mooy dàq ci réew mi mu ni ko mu ni ko rafet lay doon
ni ko tam sunu borom xamal na ma ci moom ni dina am wërsëg commerçante bu am alal lay doon. mu ni ëskay mu ni ko waaye dina topp bakkanam di njaaloo di moy ba dina sëyëg lu mat téeméeri góor ñoo xam ni kenn takku ko ci. mu ni ëskay mu ni ko waaye bu fa jógee yàlla xamal na ma ni yow mii doon fi mindaanu yaa koy mujj takk sa jabar lay mujj doon. mu ni mu ni ko yàlla tam xamal na ma ni yow mii di fi mindaanu bis booy dee jargoñ moo lay rey. mu ni yàllaankat bi ni wërëñ ni ko kon nga jéggal ma dañ ma ko wan ci yéen rek ma wax ko dem. mbindaan mi nag daal di tiit ni kii li mu wax dëgg la kat parce que kenn yëgagul ci koñ bi sax ni sama patron am na doom moom mu taxaw fi di yalwaan rek xam loolu lépp kii du nitu kese kii am na lu mu àndal li mu wax dëgg la. léegi nag comme xale bii dafa nar a màgg mooy ak téeméeri góor door a nekk sama jabar xaaral ma rey ko benn yoon te daw bàyyi liggéey bàyyi ba patron bi dugg ci salle de bain bi di laal ndox mu jël gobar rek fekk xale bi fi mu tëdd mu bënn mu daal di koy jam ko fi tolloog biir bi rek daw génn kër gi dem yoonam jëli bagage am dem. bi patron bi génnee ci salle de bain bi rek yuuxu sama doom dee na ko def nii. ñu gaaw woo médecin yi ci kër gi ñu ni amul problème dinañ ko mën a sauver ndax fi mu ko jamee dafa tolloog nombril bi maanaam mooy jumbox bi waaw. comme léegi mu ngi door a kii dañ koy pensé waat rek dina wér sunu borom mu ngi bëgg a wane boppam rek ni lim nar a dogal dina ko def. xale ba mujj sauvé dem ba màgg dem ba toll ci fukki at ak juróom-ñett la yalwaankat bi waxoon dal ko mu rafet lool am barke lool am alal di jaay yëf yi wuyu ko mu topp bakkanam rek góor gu mu gis nga neex ko rek mu ni la aywa nekk ci di caaxaan rek. yalwaankat bi moom ba mu ko waxee dem. mbindaan mi moom ba mu jamee xale bi la daw jël ay bagaasam ni comme nag defe naa lii sikaab gii bàyyil ma daw jëm Amérique comme sikaab moom ma fi génne Sénégal la naa dem Amérique rek nëbbatu ji fa bala ñu maa jàpp daal di génn rek dem tukki dem yoonam. bi mu demee Amérique di laajte fu mu mën a dem ñu ne ko foo bëgg a dem mu ni man damaa bëgg a tuub damaa defoon lu ma naqari sama dund bëgg a tuubal sama borom. ñu tegtal ko génn kër ni ko boo fa demee am na ko baax ku fa dëkk day fat ay doxandéem mu dem fa ñu fat ko masalan mu toog fa nag commencé waat viem di jaamu yàlla ak di tuub ci bàkkaar boobu mu def rayoon ab liir. moom ba mu ko jamee la fàtte mbiru xale ba ndeke sunu borom sauvé na xale bi ba mu màgg toll ci fukki at ak juróom-ñett rafet moom it topp bakkanam rek di caaxaan ba caaxaan ak téeméeri góor mu xëy nag moom it bëgg a tuub. ni man daal comme Sicap gi laa dëkkoon dama fii far génn rek jëm Amérique bu ma demee ma recommencer sama vie jaamu yàlla mën naa am suñu borom jéggal ma li ma mooy daa bari. bi mu ñëwee Amérique ñu tegtal ko kër googa ni ko am na ko baax ku fiy fat tuubkat yi ak doxandéem yi mu dem fekk fa mbindaan mi léegi mage na ba toll ci ay 60 ans moom xale bii tamit léegi mage na moom it xam nga ba nga xam ne léegi ay 30 ans et quelque am na ko ñu daje fa nag waaw ñu daje fa biñ fa dajee xamantewuñu ñu ne ci kër gi rek ku ne nag di góorgóorlu ci sa diine boroom kër gi seetlu leen bis rek daal ni yéen daal ni ma leen gisee ku leen maye woon ngeen sëy mooy gën ñu ne ko man de nangu naa kii ni man de nangu naa ñu maye leen kon yàlla dogal na la mindaan ma doon bañ lépp te yawaankat bi waxoon ko nar naa am bu ñu leen mayee ñu tàmbalee sëy benn semaine rek ku góor ki am lu mu fàtte ci néegam di ko jël si rek fekk ndaw si tëddoon di nelaw bi mu ubbee bunt bi tiitaange tiitloo ndaw si mu ni bërët jóg yére yi xaw a tas rek bëtu waa ji daw tolloog fi tolloog jumbux bi mu gis ci cicatrice bu mag a mag a mag naka la ko gis rek daal ni yow lu nekk nii ci sa jumbux bi rek ndaw si ni ko man de lii bi may dal dégg naa liir laa benn mindaan a nekkoon sama kër yaay sama yaay daa amoon barke jëloon benn mindaan bu góor mu ne fa mu ne ko fan la woon mu ne ko Sénégal fu ñuy wax Sicap mu ni tekk xelam dem ci fi mu xam ne moom la waaw nee na daal bi ma accouché ci suba gi daal la jóge ci salle de bain bi rek fekk mindaan mi jàmm ma daw dem yoonam mu ni ko laaj léegi nag bi nga ci jógee mu ni ko bi ma ci jógee rek may topp nag yàlla sauvé na ma ndax amoon na sama yaay ay médecins yu mu am ci kër gi ñoo ma faj ginnaaw bi nag ma màggee tamit ma nekk commerçante amoon barke toppoon sama bakkan rek
di fo ak di caaxaan ba léegi mujj gi nag ma bëgg a tuub ñëw Amérique rek daal di tuub si. ni ko wax nga dëgg de mu tiit nag dugg ci biir néegam moom waa ji seet cey fu ma jëm ak yalwaankat bi li mu waxoon lépp nar naa am rek léegi nag benn ci des comme nen na jargoño may rey bala maa jargoñ a rey ma rey jargoñ yëpp waaw kii daal moom bala maa jargoñ a rey fu ma rombati jargoñ dinaa ko rey muy def rek fu mu romb jargoñ rek jël dàllam ni ko tàpp ni ko bala nga maa rey ma rey la ndax yalwaankat bi waxoon na ma ko bu mu tëddee benn ginnaaw tisbaar mel ni kuy sees rek ci place boo xam ne mosu faa xalaat insecte sax am fa mu jékki-jékki rek dawal bëtam gis ci miir bi jargoñ mu ni jargoñ ci bërëb bi daal di jël dàllu karbatam daal di koy dóor mu daanu au lieu que mu bàyyi ko mu nappaaje ko tànk bi far yàlla natt ko rek bi muy nappaaje rek tànkam dagg ci karo yi bi mu daggee rek ndeke jargoñ bi li ko wër lépp posan la posan bi solu ci tànk bi indil ko tétanos bu gaaw laata timis di jot mu faatu gi saasi kon loolu li ñu ciy jànge mbokk yi boobu histoire mooy li yàlla namm fas yéene koo amal soo ko bañee soo ko bëggee dana am da ngay sonn rek moo tax sëñ Tuubaa ni kon fa kullu ma araadahu llahu salaam fala yarudduhu ibaun wa garam lépp lu yàlla nam ma dogal ba def ko nee na ko loolu boo ci mereek soo ko bañee mënoo koo teree am fa in takun tarda bi kulli ma qadar fa anta zu basiratin wa zu basar mu ni ko bu fekkee lépp loo xam ni yàlla dogal na ko ci ndogalam yi gërëm nga loola nangu ko yow boroom gis-gis nga te boroom basiratul xal bi nga ni ko wa minhu yaa aqil xayaa wa sabru kama taqaddama wa minhu shukru bokk na ba tey ci teggin sa digg ak sa boroom nee na ko li ñuy wax kersa del am kersa lu am solo ngoog léegi-léegi nit dafa war a toog def autocritique xool boppam ni man daal dëgg-dëgg maa ngi jëm mag nag war naa arrêté ni may tooñee yàlla nag jot na ma arrêté man daal maa ngi jëm mag war naa bàyyi pom yi ma nekke maa ngi jëm mag war naa bàyyi julli yi may faat maa ngi jëm ci sama bàmmeel war naa moytandiku wax yu bon yi may wax nit day toog natt boppam am kersa di gëm ak boroomam waaw moo tax mu ni ko nag maa ngi lay dénk kon kersa lu am solo la wa sabru ak muñ waaw muñay lépp ku la dàq muñu rek raaw na la ndax inna allaha maa sabirin yàlla nee na ñi muñ rek la àndal ni ko ak muñ ni ko nag noonu lépp jiitaloon naa ko ci ay woy ca biir na mu jiitoo woon rek muñ ak kersa ni ko ak asukru cant ndax dara féetewul kaw cant ndax jaam bu xoolee boppam du début à la fin la ko wër lépp du ci dara lépp yàlla ko dimbalee kon war naa sant ni ko wa minhul istiqbaalu fil majalisi wa minhul istighfaaru faltanafasi maa ngi lay dénk tam foo toog dafa bokk ci teggin foo toog nga féete penku waaw loolu moom boo miinee njabootu Serigne Souhaïbou dañuy sàmmonteeg moom ndax Serigne Souhaïbou képp ku mu yar da nga gis noonu la meloon Serigne Souhaïbou fu mu mas a toog day féete penku Serigne Touba ko ci mas a jox leçon ca njaareem jataay bu mu amoon ak moom ni ko noonu naa la boo toogee del féete penku booy defati dara del doore bisimilahi rahmaani rahim moo tax Serigne Souhaïbou moom waxuma la moom waaye kuy doomam wala nga yaroo ci këram fuñ la fekkee penku da nga koy taamu di toog di féeteeg penku ñu ngi ko gis ñoom sëñ Abdou Samat ak ñoom sëñ Hamza toog sëñ Fallou Souhaïbou koo ci miin rek da ngay gis bu toogee day préféré féete penku loolu dafa bokk ci teggin sa digg ak sa borom waaw di jàkkaarloo ak penku ni ko tam ak istighfar mooy lan foo nekk di tuub naan astaghfirullah ndax bari na kook mu ngi lijjanti mbir mu jafeñ fekk ak taqam moo tax mënu caa jot bu setee rek lu mu bëgg da koy yomb waaw li ngay ñaan loog lépp setal rek te dafa bokk ci maye set foo toll ngay wax astaghfirullah mu ni ko minhu aydan yu'rafu du'a'u wal xawfu wal itraaqu wal rajaa'u dafa bokk ba tey ci lan niñ koy xame nangu di ñaan lii tax nga xam ni am nga dayoo ci yàlla xam ni am nga teggi nag moom daf cee bokk di ñaan yàlla koo xam ni mënoo koo ñaaj mënoo koo forcer mënoo xëccoog moom yëfam lu ko neex lay def boo ko ñaanul nooy def kon ñaan dafa am solo mu ni ko nag daf ci bokk di ñaan foo tolluy ñaan borom bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na
dee leen ñaan yàlla ba ci buum wi ngeen di takke seen dàll sax bu mu dagg ñaan leen ko yàlla. moo tax sëñ Tuubaa raw ñëpp dafa xam ni muy ñaane borom bi dañuy ñaan yàlla yàlla dees koy ñaan. wax na ci suratul baqara ci alquran wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu la sama jaam ñi laajee may kan nee leen may sàkkoo jegeñ ku sàkku jege ma nee leen may wuyu ko ma woo tamay ñaan leen ma ndax mën naa am ci biir ñaan gi ngeen amee ci njub waaw kon ñaan dafa am solo. sëñ Tuubaa nañ ci boole tamit alxawf li ñuy wax ragal yàlla def koy ragal danga koy ragal de koo xam ni rey na sa baay rey sa ndey jël sa maam jël say xarit jël sa doom mënoo ci dara digle ni dinaa la jël dinañu wéet ma ak yow képp ci biir bàmmel te bala muy wéet ak yow dañ lay takk bu mënatoo dara ñu saañ fépp fu nekk pax ñu def ci ay wëttéen takk la ngaaw bëgg a dëgër ñu sàngi la juróom-ñaari mètre percal dem ba ci bërëb bu àlle ñu sànni la fa bala fa muy noor sa kaw di nawet yàlla door a ñëw loolu mat naa bàyyi xel kon kooku def koy ragal ak tam di ko yaakaar gis nga buñ ko ragalee di ko tiitit nañ koy yaakaar ngay boole xawfu ak raja nee na ngay yaakaar tam sunu borom mu ni wa sumtu wal uzlatu wa tawakkulu wa zuhdu wal wara'u wa tabattulu daf ci bokk nee na ko ba tey yi nga xam ni dénk naa la ko yow sëñ Mahmoud wa sumtu noppi dafa am solo bariwaa na lool noppi rek a koy faj surtout sunu réew mii di Sénégal képp ku la ci gën a mën a noppi moo la ëpp solution waaye koo xam ne lu ñu la wax nga jóg def réaction bu yàggee dootoo dund ko baax da ngay mujj sonn nit ñi dañ lay teg stress sonal la waaw da ngay noppi rek lu ne di nga ko dégg nag Sénégal moom fekk yaa ngi réussir am loo bëgg fas yéenee dox jëm ci kanam lu ne dañ la ko tuumaal lu ne dañ la ko wax waaye noppi rek moo lay dimbali waaw boo noppee rek da nga am aw yoon waaw nit ñi moom buñ la jéemalee mënalu ne dara ñu sosol la wala ñu pexeel la su ko defee nag noppi dafa am doole sëñ Tuubaa wax na ni rubba xawlin jawaabuhu fi sukut bari na wax yoo xam ne noppi mooy tontu ba waaw noppi rek waaw gis nga boroom muxtaarul adab nee na noppil nekk na ci noppi ay secret yoo xam ni kenn mësu koo am ku dul xayrul anbiyaa ngeen ji mindéef ndax moom daa noppi woon waaw noppi rek yàlla sax nee na ko noppil ci yiñ lay wax te nga muñ waaw ndegam yanantu bi la yàllay wax loolu wasbir ala ma yaquluun wahjurhum hajran jamila waaw wasbir ala ma yaquluun na nga muñ yi ñuy wax ci yow noppi rek te nga muñ waaw kon noppi wal uzlatu ak beru jamono ji ku bëgg a mucc da ngay wéet beru àndandoo yu bari fréquentation bu bari yaa ngi ci jataay yu bari grand place bu bari ci toog yaa fi wax lii yaa wax kee yaa def lii yow lañ tuumaal lii rek ci ngay mujje kon al uzla la ñuy wax beru lu am solo at tawakkulu li ñuy wax wakiirlu ci yàlla xam ni jaam ñu yoruñu dara mënuñu dara yàlla moo yor yëf yi moo ko man nga wakiirloo yàlla sa borom wa zuhdu ak dëddu àdduna nag ñun niñ ko jàppi bokkut ak ni mu demee dëddu àdduna mooy lu la àdduna mën a jox lu mu rëy bu mu dox sa digganteeg yàlla waaw nga jiital yàlla ci kaw mboolem am yi xam ni day jeex waaye ñun niñ jàppi dëddu àdduna waaw mooy doo sol lu baax dégg nga doo lekk lu baax doo am comportement bu set loolu du dëddu àdduna loolu bañ sa bopp la waaw dafa am ñoo xam ne nag dañ lay wax dama dëddu àdduna fekk àdduna leen dëddu waaye bu ñu ko jekku woon ñu nga ca biir waaw kon nee na az-zuhdu dëddu àdduna wal wara'u ak sàmm mooy sàmm say cër sàmm sa làmmeñ wa tabatulu ak passeefu jàmbaaru waaw jàmbaaru dëggantaan il faut nga nekk góor yàlla dëgg jàmbaaru ci jamono ji mu ni ama ta'addubu ma'al xalqi fa antu bajjila sayqal kabir haysu an bu fekkee danga may laaj nag lan mooy teggin sa digganteeg mbindéef yi ginnaaw teggin sa digganteeg yàlla tënkal naa la ko tegginu sa digganteeg mbindéef yi mooy kilifa goo gis mag moo gis sayxul kabir mooy mag waaw xam nga alxuraan wax na ko fële ca ba muy leeral doomi son bu ya ak yenentu yàlla Musaa dañu ko sunu baay
abuna cheikhul kabir. kon cheikhul kabir arab ni mu koy dégg dëgg mooy ku at yi avancé mu nekk mag. kon képp koo gis mu mag la di kilifa na nga ko wormaal na nga ko màggal. gis nga li am fii Sénégal nga xam ne dañuy jàpp kilifa taf di saaga rek ku leen neex ñu xas ko mel ni ko yor sa doomi bàjjan amul kenn ku ñu respecté. waaw ndaw ñoo xam ni ñoo war a yor réew mi ëllëg avenir réew mi nekk seen loxo te ñu bëgg koo yore ci ŋàññi kilifa du ñu déglu kilifa saaga kilifa doyadal kilifa xas kilifa. boo xoolee réseaux sociaux yëpp yooyu rek a ciy jàll. waaw respecté tuñu benn kilifa ku leen neex xas ko kon loolu war nañoo tiit ci ëllëgu réew mi. waaw kon sëñ Tuubaa ni ko maa ngi lay dénk kon amat addubu maal xalqi fa antu bajji la cheikhal kabira aysu an foo fi gisee nee na sëriñ boo xam ne wala kilifa koo xam ne mag la rek nee na nga ko màggal. wa tarxama sax sa zagira kal walad wa mislaka jalan ka nafsika tufad mu ni ko dénk naa la tamit na nga yërëm bépp jëmm boo gis muy xaleel koo gis muy xaleel na nga ko yërëm xam ni fii mu toll xamagul lu bari ndax traversé gul situation yu bari yaa ko ci jiitu. waaw kon su ko defee nga yërëm ko kal walat comme ni nga yërëme sa doom ji nga jur. wa mislaka alan mooy waj alan mislaka nga def sa kem ki nekk sa moroom ki nekk sa génération ki nekk sa naatangoo na nga ko def ka nafsika ni nga def sa bopp tuufat boo ko defee kon di nga jariñu. waaw bu fekkee koo gis la nga yéene sa bopp nga yéene ko doo am ak kenn problème. waaye nag Sénégal li ko yàq mooy da ngay bëgg yow di dem ci kanam gaa yi nekk ci ginnaaw loolu nag problème la. mu ni ko in xaraxat ka lëhëbul miraa i fat fi bi maa i sumti wal irdaa i maa ngi lay dénk saa bu la màttatee wala saa bu la lakkatee lan sawara werante bu la lakkee saa bu la lakkee sawara su werante façon waxin la. bu fekkee werante da laa dikkal nit nga wax dara xam ko loolu mun la waxoo dëgg li nga wax du noonu nii la demee xam nga werante kat day fekk nga wax sa dëgg yow li nga dund moom dund ko mun la non demewut noonu weddi la. mun loolu bu la dikkalee mel lu la lakk si muy sawara werante maa ngi lay dénk na nga ko fayee ci ndoxum noppi. waaw bu nit jugee weddi la ci mbooloo ci loo ko gën a xam bul weranteeg moom muy indi coow yow na nga fayee sawara soosu ndoxum noppi ak ndoxum giim téye sa bopp rek ni ko wax nga dëgg yaa wax dëgg maa xamul. in ladaxatka aqrabul xisaami fal tarqiha bil afwi wa salaami sëñ bi ne ko dénk naa la tam su la fittee in ladaxatka bu la fittee aqrabul xisaami jiitu xaste. waaw scorpion mooy aqrab xaste jikki-jikki rek mais dañ ko yónni ci yow wax la lu ñaaw xas la ñépp di dégg. bu la defee loolu yow boo koy lugg fitt googu mu la fitt sëñ Tuubaa ni ko boo koy lugg na nga ko luggee fal tarqiha bil afwi ci jéggale ak jéllale wa salaami ak jàmm. nit wax la lu ñaaw ñépp ni li la nit wax baaxul di nga ne dafa xamut rek jéggal naa ko jéllale ko woote ko ci jàmm. in saawaratka xayatul adawa fal tarqiha bi nusi wa saxaawa sëñ Tuubaa ni ko maa ngi lay dénk tam bu fekkee daf laa màtt jaanuk nooneel. jaanuk nooneel bu la màttee jaanu nooneel koo xam daa xëy rek noonu la te defoo ko dara yow na nga ko luggee ci laabire ko ak wan ko générosité wan ko ak mbaax wan ko ak tabe. waaw koo xam ni yow fu mu nekk dalay bañ ak di la noonu booy séddale njëkkal ci moom boo xamee lu baax wax ko te yàlla tax ba mu xam ne yow dencaloo ko dara. in askarat ka xamru xaysin wa xasad fashrab miya as-sabri wa zuhdi tufad mu ni ko tam maa ngi lay dénk saa boo xamee ni sàngaras mbañeel ak kiñaan màndal na la rikk waay na nga naan ndoxum muñ ak dëddu àdduna su ko defee di nga jariñu waaye bul iñaane kenn wala ngay mere kenn ndax mer dafa garab. in abati nafsu bila ruju'i fa kun muhaariban laha bil ju'i maa ngi lay dénk tam su fekkee li ñuy wax xiif man nga ko toujours sa bakkan bu la naree woo ci bañ li nga koy digal ci topp yàlla ak mbaax bëgg laa gàllankoor ba doo topp sa borom sa bakkan
nanga ko xeex ak moom ci xeexel boo xam ne ngànnaay bi ngay jël mooy xiif waaw xiif moom bu duggee rek léegi bakkan yaru mu ni ko fa kun muhaariban laha bil ju'i wal i'tizali suma bi tibaa'i takun muti'atan bila nizaa'i waaw na nga tamit fexe ba ber ko bakkan bi moom na nga ko ber rek ci xiif ngay jaare ber ko rek ba mu yaru su ko defee nee na tam ngay topp sa boroom ci ndigalam yi soo ko defee di nga nekk kon bakkan dina la topp ci li nga bëgg du xëccoog yow waaw sax ci woor ak julleeg naafilaak yooyu yëpp rek bu yàggee bakkan bi nangul la fala takun mujahidan nafsi bila joo'in wa zullin xaysu durruha jala sëñ Tuubaa ni ko maa ngi lay dénk xamal nag ni sa bakkan doo mën a xeex ak moom mukk feek jaare woo ko ci xiifal ko ak toroxal ko feek defoo ko doo réussir ci sa bakkan isla yunaalu nafu fiiha abada bila tajwiin wa tazlilin bada ndax deeful am mukk njariñ ci bakkan fii xiifaluñ ko toroxal ko xañ ko li mu bëgg dégg nga la sëriñ la Muhammadul Busheeri waxoon radiyallahu anhu ca burdu nee na an nafsu ka tifli nee na bakkan dafa mel ni liir in tahmilhu boo ko libéré bàyyi ko rek shabba ala hubbi radaa'i boobaa day màgg ci bëgg nàmp rek waaw in taftimhu yan fatimi soo ko feralee nag mu fer sa doom ji nga am muy liir soo ko bàyyee muy nàmp rek saa bu nekk nañ koy wàcce nga ni dañ bàyyi ba ginnaaw suba waaye dañ bàyyi ba weer wii xale bi dootul na nga ko bàyyi weer wi day jàpp ne nàmp éternellement la waaye boo ko feralee nag mu daal di fer bakkantam noonu la mel yaay am ful la feral ko ci lu bon mu fer mu ni nag fal joo'u ra'su maali ahlillaahi kama haka saa'ibul intibaa'i mu ni nag xiif mooy njiitu mboolem li ñuy wut ci yàlla dégg nga boo xiifee rek di nga bokk ci gaay yàlla yi xiifkat yi dëgg moom mooy bopp bi tax nga am li nga bëgg ci sa borom ni mu ko nettalee ki nga xam ni moom la sunu borom yee mu ni tadyiixuka nafsa yu addi nuura kama yu addi aksuhu subura sànq sa bakkan not ko sànq ko naqaral ko mun dalay may leer nit ki nga xam ne tamit contraire am boyal sa bakkan ba ko ci li ko neex daf lay jox alkande min ajli za kaana siyaamu afdala li sharrihi min ghayrihi fii ma jala loolu nag moo waral kon di woorloo bakkan bi dafay gën fuuf dégg nga ndax lor ga ca nekk bu fekkee yaa ngi koy woorloo rek di nga mucc ci ayam waaye bu fekkee tamit nangu woo koo woorloo ba ko ci li ko neex rek doo mucc ci loram mu ni nag li anna batna saxsi in jaa sabi jamiul a'daa'i kama qaala al wari nee na biiru doomu aadama saa bu xiifee cër yi dañuy yaru cër yi li nga bëgg lépp la ñuy def sàmm baax ni ko ki gën a sàmm ñépp di yanante bi waxe ndax nit bu fekkee biir bi reggul du tal benn mooy yàlla day yaru waaw gis nga bu koor ñëwee gaa yépp yaru di sirati rek ak di nelaw dañuy yaru kazaka in shabia jaat waliza yoomaru bil ju'i fara'il maqaza mu ni naka noonu tamit bu fekkee biir bi da nga koo reggalit cër yi moom dañuy boy rek nekk ci li leen neex moo tax nag kon ñu digaleef leen ci xiif ak sàmm lépp lu ñu toxal ci téere yi mu ni wal himma misrafan li rahmaani anil wara fi kulli ma ahyaani maa ngi lay dénk tam na nga soppi sa yitte jëme ko ci yàlla rek wólif nga koy jëme ci mbindéef yi dégg nga ci bépp jamono wara bakas xal kullama turid haza lazi usika ya mahmud maa ngi lay dénk tam looy ñaan te bëgg ko ñaan ko yàlla sa borom moo ko moom loolu daal mooy li ma lay dénk yow mahmud ni ko fa in takun mustamilam bihi tafuz huna wa hana wa maramaka taxuz bu fekkee jëfe nga lii ma la digal nag di nga tuf di nga am ci àdduna ak ci àllaaxira mboolem sa càkkutéef di nga ko làq waddum ala taqwal ilahil baari
wala tuxaalif sunnatal muxtaari maa ngi lay dénk na nga sax ci ragal yàlla di wattandi ko ay tereem ndax yàlla moom ñi ëpp ci moom wàccuwaay mooy ñi ko ragal ba muy wax sax mbiru sàkk naa góor sàkk jigéen képp wàccuwaay ci man kama ragal rek waaw yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suhuban wa qabaila li taarafu waaye inna akramakum indallahi atqaakum kon ka fa gën mooy ka ragal yàlla sunu borom rek kon dénk naa la ragal yàlla sayyidina aliyun karamallahu wajhahu di rakk yanant bi di doomi abu taalib wax na ni taqwa dëgg boo koy firi mooy xawfun lil jalili wal isticmaalu bi tanzili dégg nga wal ixtidaadu li yawmi raxiili nee na bu fekkee danga may laaj lan mooy ragal yàlla dëgg mooy ngay jëfandikoo alxuraan lu la alxuraan digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko ragal yàlla sunu borom di moytandiko ay tereem ak di fuglu bis bi ngay génn àdduna bis penc nekk ci sa kanam loolu ku ko def ragal nga yàlla kon waddum ala taqwal ilaahi maa ngi lay dénk nga saxal ragal yàlla albaari mi nga xam moo fent àdduna sos lépp créé ko wala tu xaalif sunnatal muxtaari te bul wuute mukk ak sunna si yanant bi alayhi salaatu wasalaam li mu jàngale ni ko muhammadun xam nga bu tuddee yanant bi nag bala moo jàll julli ci moom mu ni muhammadun salla wa sallama samad alayhi wal ali wa sahbihi abad mu ni nag ki may wax mooy muhammad mi nga xam ni yàlla na yàlla dolli teddange ak mucc ci moom yàlla mi ñëpp jublu ci aajo yi def ko ci waa këram def ko ci ay àndandoom ba faaw mu ni anhaytuhu bi awni rabbi sha'ni nasihatan laka walil ixwaani mu ni man sëñ Tuubaa matal naa téere bi finir naa téere bi ci kàttan ak ndimbalu yàlla sama borom mi borom mbir yi waaye ma def ko nag muy conseil nasihatan laka ñeel la yow sëñ Mahmoud Mbegere walil ixwaani ak mbokk yi ma am yépp muy sama mbokki diine jaalahu li qaari'ihi murshida bi man alayhi xat usalli abada yàlla na ko yàlla mi nga xam ni mooy dogal lépp yàlla na def sama téere bii képp koo xam ni jàng na ko mu nekk lu lay orienté teg la ci yoonu njub ci darajay ki nga xam ni maa ngi ñaan di julli ak a sërmal ci moom ba faw muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon téere bi foofii la yem su ko defee sëriñ Mouhamed bu fekkee ligne bi jàppandi na nga ubbil ma ligne téléphonique bi pour mbokk yi bëgg a tàbbi ci jataay bi yéen a ngi ànd ak seen mbokk sëriñ Abdoulaye Diop Bichri ci seen émission Fawzayni ñu doon jeexal tey téere bi tudd Ilhaamul Waduud fii Jawaabi Mahmoud numéro bi nag mooy 88 628 08 18 88 628 08 18 88 628 08 18 képp ku bëgg a woote rek ci émission bi mën nga cee tàbbee ci boobu numéro incha allahu taala ñu ngi lay xaarandi seen mbokk fi nekk Abdoulaye Diop Bichri ci seen émission Fawzayni di ziyaare mbokk yëpp di leen ndokkeel ñu ngi nuyu sunu tànta ju baax nekk fële ca Malika ñu koy wax nday Juma Njaay mu nga nekk ca Malika di rakk ci sunu tànta Assu Njaay di wéejuru Jibi Siise nekk fële ca Malika ñu ngi koy ziyaar bu baax day topp jataay bi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ñu ngi xaar mbokk yi ci 88 628 08 18 nuyu mbokk yi topp émission bi yépp nag nga xam ni altine bu jot dañuy soññ sax waxtu wi jot na ngir di bëggee émission bi ak di ko ànd ak ñun rawatina ña ca biti réew ñépp ku mel ni Makayre Kayre di kenn ci nun nekk ca Berlin Moustapha Mbay Mercedes ca Berlin sëñ Xaadim Kase sunu xarit boobu taalibi sëñ Mbàkke Madina moom it ca Berlin di leen ñaanal ñoom ñëpp sëñ Moustapha Sy sëñ Ahmadou Ly di nuyu tam waa Bremen yëpp ñoom sëñ Moustapha Guèye waaye maa ngi matsawu nag mbokk yi xam ngeen altine bii weesu rek maa ngi nuyu sëñ Mbàkke Sëy mi jiite woon liggéeyu Serigne Touba bi ci daayira Serigne Touba ba ca Mali xam ngeen sunu kóllëre la woon sunu mag la woon wàcc na liggéey ndeke bi ma ko tudd altine xam naa ci ëllëg sa la wàcc liggéey ñu ngi ko doon ñaanal keroog talaata maa ngi fa dem ca géejawaay yàlla na ko yàlla defal yërmande defal ko njéggal ci barke sëñ Touba bi mu doon liggéeyal te njaboot gi mu fi bàyyi sunu borom teg ci loxo taxawu leen bu baax jàppale leen
keroog sëñ Cheikh Oumy mu sëriñ Fàllu ñëw na fa teew fa teewaay bu rafet ndeysaan ndax ku ne xam na sëñ Mbàkke say liggéeyam ci Bamako ñun ñi daan dem Mali yëpp Bamako miin nañu taxawaayam ci liggéey bi mook sëñ Ibrahima Guèye ak ñoom sëñ Bakary Yaali ak ñoom sëñ Lamp Thiam ak ñoom sëñ Mbàkke Joosi Wañ ñoom sëñ Galas Mbay ñoom sëñ Tàkko Njaay bu Bajalan ñi miin ñëpp ñoom sëñ Mutala Cuun kon waa Bamako yi Baye Diagne mu maam Cerno borom daaru Bamako xam ngeen suñu dëkk la ñoom Maas Couture Maas Seck ñu ngi nuyu waa Bamako yëpp sëñ Codé Jaw bu Mali sama kóllëre di nuyu tam waa Abidjan ñoom sëñ Ibrahima Thiam mu ngi fi sax fan yi ñëwoon na ci màggal gi gàmm gi di kóllëre bu mag ci nun di taalibi sëñ Mbàkke Mouhamad ñu ngi koy ziyaare bu baax sëñ Ibrahima Thiam di nuyu itam Ibrahima Thiam mi ma booleel may liggéeyal lu bari ci wàllu métallique maa ngi koy ziyaar bu baax di nuyu tam sëñ Alaaji Ousmane Guèye alalu sëñ Massamba Diop Sam nuyu sëñ Moustapha Guèye waa Abidjan yëpp rek bàyyiwuma kenn ndax Abidjan tam suñu dëkk la ñu ngi leen di bëgge ñoom ñëpp di leen safoota di leen ñaanal sunu borom gën leen a kàttanal nuyu waa France itam ñoom seen taxawaay soxna Uude Saliou mu Sëriñ Saliou ñu ngi koy nuyu ca Paris tubaarkàlla ci taxawaayam nuyu ñoom soxna Xadi Njaay Paris waa daayira 18 safar beek ñoom ñëpp ak waa daayira Jaalibatul Maraaxibi bi ñoom sëñ Xaadim Sàmb waa Paris yëpp ñu ngi leen di nuyu naka noonu maa ngi nuyu sama kóllëre bu ñuy wax sëñ Tayiru Fall nekk ca Mulhouse maa ngi koy nuyu dem tam ba dëkk ba Valmont dans l'est de la France di nuyu foofu ci côté ñoom Naaseek Strasbourg ak Metsac waa Valmont ñu ngi nuyu ñoom Pape Cheikh Bey ak Adja Kani Touré borom Lorraine waaw moom la ñuy wax borom Lorraine ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu kon mbokk yëpp di nuyu tam mbokk yi nga xam ne ñu ngi États-Unis xam ngeen ne ñu ngi ci wàccaay incha allah ñu ngi nuyu waa États-Unis yëpp waa New York waa Cincinnati waa Atlanta waa Washington DC Boston Rhode Island Brooklyn ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen bëgge bu baax a baax nuyu waa Virginia boo demee fu mel ni Richmond fekk fa sunu xarit yooyu ñoom soxna Sooda Jawak ñoom soxna Sophie Guèye madame Thiam ñu ngi leen di bëgge ñoom ñëpp soxna Astu Fallilu Jaañ ca Maryland ñu ngi koy nuyu bu baax te di leen bëgge ci seen émission Fawzeyni naka noonu Italie itam sama kóllëre maa ngi leen di nuyu ku mel ni Pape Thiam nekk ca Brescia di kenn ci man al Lago di Garda ñu ngi koy nuyu bu baax ak njabootam di leen ñaanal bu baax a baax a baax ak waa Pontevigo yeeg waa Zingoña yeeg ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa Parme waa Bologna ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgge Milan ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen xaar ci 88 628 08 18 88 628 08 18 Limaamu Diouf ca Mbuur sama kóllëre maa ngi koy sant di ko nuyu di ko ñaanal fu ma toll sëñ Limaamu Diouf mu sëñ Fàllu ñu koy wax Diouf Jomaay muy nit ku baax maa ngi koy nuyu ak Adja Yaasin Seen mooy maa ngi koy ñaanal bu baax a baax Adja ma jigéen Jóob waa kër Rasuul nekk fële ca Tiwaawan Pël nga xam ni ku bëgg dem Makka umra wala aj moo ci gaaw ku bëgg meuble yu rafet moo ci gaaw kenn la ci man di doomu gànjool li nit ku baax maa ngi koy siyaar bu baax a baax mu nga ca Tiwaawan Pël naka noonu Pape Faye ca Tiwaawan Pël maa ngi koy nuyu mooy fu ma amee problème mu pneu bu nar a def lëfin rek mu daal di ñëw defaral ma ko yàlla na ko yàlla fay ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ak Béyka Fall ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax bàyyiwuma kenn waa Géejawaay maa ngi leen di nuyu bu baax sëñ Mandiaye Ngom soldaaru sëñ Touba di fàttali nag nit ñi ñu góorgóorlu ci Touba ca kanam Touba ca kanam nañ ciy gën a farlu ndax Touba ca kanam rek la ñu am luy dooleel Touba murit bu nekk waru cee tànqamlu te daa mel ni liggéey bi buñ ko wootee am na ñu am Pastef waaye am na ñoo xam ne ba léegi nag ñu ngi daagu te waruñoo daagu ndax ndox mii ci Touba taataan yii ci Touba loolu nun taalibey sëñ Touba yi li nu sëñ Touba defal noo war a jóg taxaw temm ci nuñ ko saafaraa loola nag Touba ca kanam mooy li ci jiitu ndax loo xam ne ñaar téeméer képp la weer ñaar téeméer ñu weer ñaar téeméer 12 mois bu 2 millions murit joxee rek ñu ngi ci ay ñaata milliards loolu nañ ko xool kenn bañ koo xeeb ñu góorgóorlu ci farlu ci buñ ko defee murit yépp joxee ndoo rek lépp lu ñu bëgg ci Touba léegi nu saafaral ko suñu bopp du ñu cee xaar kenn waaw ndax nag teraanga ji ñu sëriñ Touba defal ak ndab yi ñu taajal mënuñu ko jeexal nañ leen dooleel Touba ca kanam
rawatina ñu ànd koog doomi sëñ Fàllu ji mu jiite liggéey bi porté ko muy sëñ Habibullahi Mbàkke mu sëñ Fàllu ànd ko sëñ Abdul Ahad mu sëñ Habibu ànd ak Mandiaye Ngom soldaaru Serigne Touba nekk coordonnateur Touba ca kanam ci Dakar gépp ay jàmbaaran ci nag am yéene bëgg a yéegal liggéey bi waaye faw ñu appuyer leen jàppale leen benn murit war ta tànkam lu ci woote Touba ca kanam ku ne da nga ko war a def farata joo xam ni ngay defee sa lekk di ko defee sa naan di xool li ngay sol di def sa kër noonu nga ware weer wu jot boo tëlee ba tëlee sa ñaar téeméer war naa dem ci Touba ca kanam bu ko murit yëpp déggee woon noonu defee ko noonu rek léegi nu saafara lu bari ci Touba ndax mën nañ ko potentiel bi mu ngi fi waaye nag mu ngi des ñu soññi leen te ñu def ci fulla def ci farlu ñun ñëpp dooleel Touba ca kanam su ko defee ñu daal di mën a am ndam maa ngi soññaat kon sama bopp di soññi mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yépp ku bëgg lu baax dëkku sëñ Touba bee nga xam ne ñun ñëpp ku faatu fa nga bëgg a tëddi rikkuwaay li nu sëñ bi defal war nañu weer wu jot kenn bañ a tànqamlu ñëpp dooleel liggéey Touba ca kanam joxe ci sa alal joxe ci sa kattan dooleel ko ba li ñu bëgg ñu réussir ko ci Touba duñ ci xaar kenn yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp liggéey bu am solo la ñu ngi ziyaare sëñ Mandiaye Ngom murid Sadix nekk fële ci Géejawaay di ñaanalaat sunu yaay soxna Awa Mbuub xam ngeen ñeent fukki guddeem semaine bale ñu génnoon la ñu ngi koy ñaanalaat yàlla dolli ci moom yërmande di nuyu Alaaji Omar Mbaay nga xam ni kenn la ci man fu may dem mooy conduire yàlla boole nu muy nit ku baax di taalibe sëñ Massamba Diop Sam naka noonu sëñ Cheikh Seen Bayax ca Bayax ñu ngi koy ziyaare mook ñoom Baye Cheikh Sillaak sëñ Ousseynou Diawak sëñ Modou Faye Diop ak ñoo ñëpp ñu ngi leen nuyu waa Bayax yi di leen bëgge bu baax sëñ Cerno mu baax moomee ca Bayax Cerno Sow taalibe sëñ Abdul Ahad ñu ngi koy bëgge bu baax a baax ñu ngi koy bëgge bu baax a baax di leen ñaanal ñoom ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax ci seen émission Fawzeyni su ko defee di sant di mel ni sant mbokk yëpp rek mbokk yi nga xam ni ñu ngi topp émission bi dëkkandoo ya fële dama nekk ñoom Mamadou Sène ñu ngi leen di bëgge bu baax di leen ñaanal ak ñoom sëñ Ibrahima Thiaw di leen ziyaare bu baax a baax a baax mbokk yaa ngi yóbbante ay ndéggat fépp ñu ngi waajal tamit xam ngeen ni kuréelu julli géej gi ñu ngi koy waajal di ko ànd ak sunu wéeju woowu Adja Soda Xumma incha allah foofu ci jàmmalaay mu war a tolloog dimanche 21 septembre mu dëppoog nag julli gi Serigne Touba Xaadim Rasul julli woon ci océan Atlantique bi kooku dootul am ñaareel moom lu ne mën nañoo wut sëñ Touba ñu tul ko ci ndend ak moroom waaye julli géej gi sëñ Bamba rek waaw julli géej gi sëñ Bamba rek ku jul moom boo ko dugalee ci piscine li Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex di wax rek mu lab kon moom nag julli géej googu la ñuy fàttaliku 21 septembre la ko sëñ Touba defoon tolloo woon ak bisu gaaw doon samedi ñu ngi ko war a def nag 21 septembre bi incha allah ca jàmmalaay ginnaaw bi ci sëñ Muntaxa joxee ndigal xam ngeen ren sëñ Fàllu mu sëriñ Chouaïbou bi incha allah lañ koy àndal mu jiite si ko Adja Sooda Xumma mu ngi koy fàttali ñëpp man mii dinaa fa amal waxtaan kon na ko mbokk yëpp waajal le 21 septembre 1895 la ko sëñ bi defoon ren la am 130 ans julli gi mu julli woon ci géej gi océan Atlantique bi kon nu ngi koy waajal moom it incha allah le 21 ca jàmmalaay di ci woo taalibe yeeg murit yëpp ndax nit moom day fonk moomeelam waaw comme ku nee ngi màggal lu ne nun nag ki ñu am te amuñu lu ko nuru sax bay mel ni moom kenn rek la moom la ñu gëm tey ak ëllëg di Serigne Touba bis bi nga xam ni nag ci la defee kéemtaan gu rëy googu julli ci géej gi bis boobu war nañ koo waajal bu baax màggal gu kawe la ndax nag nit ki lu baax la mu amoon ak li nga xam def na ko ci histoire loolu la ñuy fàttaliku sëñ Touba moo taxawoon ci océan Atlantique bi yàlla jaral ko julli jaral ko mu sànni deram ba ni ko bu la bato bi raw julli goo xam ne ba tey c'est symbolique àdduna bépp di ko bàyyi xel 21 septembre kon ñu ngi ciy woo àdduna bi yëpp rek incha allah jàmmalaay lañ koy màggale fii ci Dakar ànd ko suñu yaay Adja Sooda Xumma ñu ngi ciy woo kon mbokk yëpp maa ngi nuyu ministre d'État sunu soppe boobu di monsieur Mbaye Ndiaye nga xam ne ku nekk xam na bëggam sëñ Touba gàmmu gi ñoo nekkandoo ñun ñëpp ci Masaalikul Jinaan maa ngi koy nuyu daf maa sopp fu mu ma gisee wax ma sa soppe laa du ma rate sa dara looy def kon maa ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax di ko ñaanal Njaay mu yàgg fi te wér di ñaanal soxnaam su baax si soxna Seyna bu Caam mu sëñ Abdul Hakim mu sëñ Basiru
di ko ñaanal mooy mu yàgg fi loolu te wér waaye di ñaanal sëriñ Bachiru mu sëriñ Fallu borom Touba Medina yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér day sunu baay di sunu soppe yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal tam sëñ Abdul Fattah mu sëñ Fallu di ñaanal sëñ Abo sama soppe boobu nga xam ne mooy xalifa sëñ Fallu waaye tam di ñaanal sëñ Murtada Juma Sëy mu baax mi nga xam ni mooy kóolëre ñëpp di soppe ñëpp yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér di ko ñaanal njabootu sëñ Fallu gépp nag bàyyiwuma kenn naka noonu ñu ngi ñaanal njabootu sëñ Abdul Ahad gépp di ca jiital sëñ Sidi ma ca bopp ba ñaanal tam njabootu sëriñ Souhaïbou gi yëpp nga xam mooy sama kër jiital gi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké sëriñ Cheikh Say nuyu sama buntu ci sëñ Touba di sëñ Amza mu sëriñ Souhaïbou nuyu waa kër gi yëpp di leen bége nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi jiital ci sëñ Modou Habib mi nekk ci bopp bi maa ngi koy siyaar bu baax ak waa kër gi yëpp nuyu waa kër Cheikh Mamadou Bachir jiital ci sëñ Muntaxa mi sëriñ Touba ne ci bopp bi nuyu sëñ Isaaqa nuyu waa kër gi yëpp ak sëñ Alaaji Fallu ma ca njaarim borom tawféex waaye naka noonu ñu ngi ñaanal njabootu sëñ Ibrahima Mbàkke di nuyu sunu baay bu baax boobu sëñ Alaaji Fàllilu Mbàkke nekk ca bopp ba di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér ba naal yi baayam bi naaloon yëpp mu àggaleel ko nuyu njabootu Cheikh Mahamadul Mourtada di jiital sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne liggéey na liggéey bu am solo teg ko ci dëgg teg ko ci principe teg ko ci bëgg sëñ Touba teg ko ci lislaam ju set ba ñëpp nawaat yoonu murit partout dans la diaspora yàlla na ko fi yàlla yàggal sàmm ko te dolli ko wér ak kattan naka noonu ñaanal njabootu sëriñ Saalihu nuyu jàmbaari lislaam sëñ Cheikh Saalih yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér waaye naka noonu ñu ngi ñaanal njabootu sëñ Abdou Samad soxna Mam Bousso ñu ñaan mu yàgg fi loolu moom it te ànd ak wér nuyu kon njabootu soxna Moomeeg njabootu soxna Ami Cheikh ak bàyyiwuñu kenn rek waa kër sëñ Touba gépp nuyu njabootu sëñ Abdul Xaadir nuyu sëñ Cheikh Mbàkke mu baax mi te sell te maandu di ko nuyu mook rakkam yépp di ñaan suñu borom yàggal leen fi dooli leen kàttan dooli leen wér ndokkeelaat sëriñ Cheikh Bombali mi nga xam ne tey moo jiite njabootu Daaru Xuddoos gépp ak Guy Mbind ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi nuyu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom Guy Mbind sëñ Moustapha mu sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar ne ca bopp ba di leen ziar bu baax di leen matsawu ci suñu kilifa gi wàcc bu yàggul kon ñu ngi nuyu njabootu sëñ Touba gépp rek bàyyiwuma fenn bàyyiwuma kenn bàyyiwuma ñenn nuyu njabootu seex yi yëpp di leen bëgge di ñaanalaat sunu baay ba nag baay Cerno Jaw mu sëñ Ahmadou Jaw Paxa mi nga xam ni kenn la woon ci nun baay la woon cëslaay la woon soppe la woon jàngukaay la woon ci nun waaw laa biir loolu te rëy taalibe yàlla na ko fi yàlla yàggal te dolli ko kàttan dolli ko wér kon sëñ Mouhamed Thiam daa mel ni li ñu cërale woon ci waxtu mat na ñu yemandi foofu incha allah ba beneen altine ngeen di ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri di ñaan borom bi defal nu kàttan defal nu wér dolli nu sutura dolli nu xéewal asalaamualeykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Labiane TV.